moo ne lu fi waroon a yomb la am ndox mu doy sëkk di walangaan ci biir quartier yépp ndax kilifa yi taxawee nañ ko dëkk bi taxawaayam mate na ko taxawaayu murid yi ci réew mi waroon naa tax lépp lu ñu yittewoo mu mën a yomb lool ci dëkk bi ndax képp ku bëgg a falu fii fi Touba ngay ñëw tàllal sa loxo ngir ñu ñaanal la nga mën a jot ci réew mi waaye ñu bari ci ñoom buñ jotee ci réew amul benn taxawaay bu ñuy amal ci dëkk bi buñ demee ba Touba mën a am fanweeri forage ak juróom te ndox mi mënta saawaan baawaan ci biir am na lu ci ñuul moo ne OFOR mi ngi fi hydraulique mi ngi fi Maawu Rahmati mi ngi fi waaye tam cadre bi ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo séq ndox mi ba ci mairie bi Touba ñoom ñëpp bu ku nekk defoon li ko war mën naa am ndox mi dana saawaan baawaan Serigne Ousmane Mbacke la ci Serigne bu dugal ngir bu boole ñun ñëpp ngir ndox mi gën a mën a saawaan baawaan ci dëkk yow ngay wéy di des aw xam bi mu mel ni ñu yore ndox mi ci boppam saafara jafe-jafe yi askan wi jànkuwanteel ci dëkk bi ci wàllum ndox dara da leen koy yitteelut Touba Al Mahrousa di kuréel gi mujj a jóg taxaw temm di gëstu lépp luy ab yàqu-yàqu ci ndox mi mën cee taxaw feeñal ko yaatal ko wane ko ba ñëpp man koo gis gannaaw bu ñu amee ndigal ci ku tedd ki Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér màggal gi jàll ak gi ci topp ak ga ca topp genn ci màggal yooyu Touba amul toq ndox loolu buñ demee ba tey jii màggalu Touba jumaay Touba amul ndox kër Serigne Touba amul ndox kër Serigne Mountakha Bassirou amul ndox kër Serigne Saliou kër Serigne Mourtada kër Serigne Abdou Khadir ba ca kër Serigne Souhaïb ak kër Cheikh yu bare loolu li mu tekki mooy Touba gépp dañoo ñàkk ndox Daarul Xuduus Daarul Minan Daarul Man mbooleem quartier yu mag yi nekk ci dëkk bi ñu nemmee ko fa ñàkkum ndox gu tar état bi indi fi ay ndox ñu yaakaar ne dañuy may ndox mi askan wi ñuy wër di dugg ci dëkk bi di jaayaat askan wi ndox mi ñii di ko seeral ba mu tar lool Maawu Rahmati mi nga xam ni fatt ay bën moo leen taxoon a jóg mujjee nañoo màgg daan bënn ay forage gannaaw Serigne Cheikh Aliou bi mu fi jógee Moustapha Diagne mi ko wutu mësta bënn ab forage amul benn taxawaay bu mu taxawagun ci ndox mi ba ñu gis ko waaye Maawu Rahmati mujj xàjjaloo def ñaari parti ñii di yor ndox mu neex mi ñi yor ndox mu naqar mi ñi yor ndox mu neex mi di wër di jaay askan wi ndox mi màggalu Touba ñëw ñu wëlbatiku di jaayaat askan wi ndox mi loolu ñëpp a ci teg bët OFOR ñëw taxaw ni màggalu Touba gi ndox du manqué waaye nag li ñu mujjee nemmeeku mooy Touba dafa manqué ndox lool ay forage yoo xam ne seen groupe yi dañoo paan forage yoo xam ne seen pompe yi dañoo paan ay forage yoo xam ne satadoo yi sax baaxul loolu la ñu nemmeeku ci dëkk bi ak ay tiwo yoo xam ne suul nañ ko muy ay kilomètres te amuñu ndox ndax amuñu benn raccordement loolu ay jafe-jafe yu tar la yoo ñu ngi koy dund ci dëkk bi liy mbir tey mbir mooy askan wi moom ndox mi yitteel na leen waaye ñi ngi ko dénk ñoom dafa mel ni saafara jafe-jafe askan wi dara yitteel leen looloo tax sax askan wi bu ñu ñàkkee ndox dëgg duñu woo Maaw duñu woo OFOR duñu woo hydraulique cadre biñ ci yaakaaroon sax gisuñu benn taxawaay bu muy amal ci ñàkkum ndox mi looloo tax ñoom fu ñu amee jafe-jafe Touba Al Mahrousa reeteet ndoxum Touba la ñuy woo jamono ji woo nañ Touba Al Mahrousa ngir mu mën a ñëw ci seeni gox-goxaat ngir mën leen a defal ak reeteet ngir ñu mën a am ndox wër nañ dëkk bi quartier yu bare lii rek la ñu gis muy ñàkkum ndox gu tar gii ñu leen di dëgtal looloo tax Touba Al Mahrousa xam ne fii ak màggal quartier bu ne ñu dem fa sax xaju fa looloo tax ñu fas yéenee xëppati ba su lëmm mën a def ab jataay bu yaatu waajalee ko màggaluk Serigne Touba gi ci ñàkkum ndox mi muy bés bu am solo di ci woo presse bi di ci woo kilifa diine yi kilifa aada yi ak mboolem sëriñ si ak mboolem ñi ñàkk ndox mi ak fu ñu mën a dëkk ci biir dëkk bi ñu ngi leen di woo ñu mën a fësal seenu ñàkkum ndox ñëpp déggandoo ko muy état bu Sénégal muy mairie bi muy maawook OFOR ba ci kilifa yi ñëpp mën cee jot ñu ànd waajal màggaluk Touba gi ngir ñàkkum ndox mi mën a jóge Touba ca na mu gën a gaawee. bés boobu nag samedi le 25 juin 2022 lañu koy amal. pencum Guédé Bousso ci teewaayu kilifa yi ak mboolem ñiy dund ñàkkum ndox mu tar gi ak Touba Al Mahrousa reete ndoxum Touba ci njiitul Serigne Moustapha Mbacke Douyoli ak mboolem membre reete di yëpp seen ndongali Mourtala Gaye Touba TS TV.